أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ñoo ngi leen di nuyu mbokki taalibe yépp di jiital ci nuyoo bi sëñ Moustapha di ko ziyaare bu baax a baax ci turu mbokki taalibe yépp di tàmbale liggéey bi ci jëfe ndigalal waa Muntadal Fikril Islaami yi nga xam ne ñooy bànqaas bi yore wàllu lépp lu jëm ci xam-xam ci faydu akabiri saalihiin waaye mu am ci biir bànqaas bu am solo boo xam ne moo yor wàllu muhaadaraat yi ak conférence gi ci aju yépp sëñ Bay Jóob nekk ki ko jiite mu sàkk woon ci ñun nag ñu tàmbalil ko liggéey bi comme niñ ko baaxoo di defee waxtu wu ne tey jii nag ñu war a waxtaane tomb bu amam solo boo xam ni mbooleem ñi nga xam ni jaayante nañoo ak Cheikh Moustapha Diop loolu leen fi indi loolu nag di lu rëy loo xam ni buñ ko déggee ci kàddoom tey jii dina doon ab soññe te dina gën a leeral yoon wi nga xam ni ci la ñu teg ñu war cee jaar ci ndigalam waaye balaa dugg ci waxtaan wi dinañ jox sëñ Saam Ñing mu ubbil ko waxtaan wi waaye recadré mawdu bi ba nga xam ni suñu ci duggee ba génn ci mën naa am laaj yu am solo dina ci rote yoo xam ne dina jariñ ñi fi teew ak ñi nga xam ne war nañ koo dégg ba ëllëgee kon ñu ngi jox sëñ Saam kàddu gi bu ko defee mu tàmbali liggéey bi bismillah. wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillahi arrahmani arrahim wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon tey ñu ngi fii ci Sam Njaxate deppook talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci safar 1447 deppook 12 ci weeru août 2025. kon tey ñu ngi fii ci Sam Njaxate kër Cheikh Moustapha Diop Al Karim war a waxtaane thème bu am solo mu war cee ànd ak taalibe yépp muy thème boo xam ne soxal na génération biñ nekk waaye génération yi di ñëw it dana leen yitteel muy ban thème muy kayfa akunu suufiyan naka lay nekkee ab suufiyu nag moo gën a foor mutasawwif kon ci mutasawwif lañuy tàmbalee ba doon ab suufi. mutasawwif mooy koo xam ne daa gis gaaya neex ko mu jóg aw seenu lef bu demee ba am la gaaya am ñu tudde ko ab suufi. kon Cheikh Moustapha loolu lay waxtaane naka lay nekkee ab suufi. loolu nag li ma wax léegi ne waxtaan lay doon woo xam ne mu ngi koy tibbe ci expérience am ndax boo gisee imaamul Ghazali di leeral naan taarif yi ci tasawuf de wuute na ndax masaarib bi moo ko waral mooy kenn ku nekk fa nga naane kenn ku ci nekk itam ak sa expérience. waaye mu ne wax ji jëpp daje na ci ne tasawuf daal li ko tax a jóg mooy sidqu tawajjuh mooy dëggal sa diggante ak sa borom mooy taarif ba ca gën a gàtt mooy looy jëf yàlla tax nga di ko jëf. kon loolu la Cheikh Moustapha war a waxtaane ak ñun tey war koo tibbe ci expérience am comme ni ma ko waxee nga xam ne du nekk ay théorie yoo xam ne dañuy théorie bàyyi waaye moom ni mu ko dundee ba am ci résultat loolu la fas yéene waxtaane ak ñun. tasawuf nag xam ngeen ne damay wax léeg-léeg ci waa faydu di leen wax ne
tasawuf day bu fekkee nit ki daa jàpp ne mooy yor ay bagages képp di ko werde mën naa juum ndax bu yéexee mën naa rëy day boole yor ay bagages di ko def boole ci bagages yooyee defar jikkoom ba mu ne ner ndax al imaamul Junayd daa waxoon ne at tasawuf kulluhu axlaaq faman saadaka fil axlaaq faqad saadaka fi tasawuf daa waxoon ne tasawuf lépp jikko la ku la ëpp jikko yu rafet jikko yu taaru moo lay raw ci tasawuf kon nit ki daa war a boole yor ay bagages di ko werd waaye itam defar jikkoom ndax bagages yooyu liy njëriñam mooy mu foot xol bi ba mu set ba benn gàkk doo ca nekk mooy la waaja waxoon ne laysa tasawufu lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbau alxaqa wal qur'ana wa diina mu ne tasawuf nekkul ci li ci bitti bi nit ñi di ko gis ngay dox di sol ay sagar ndax am léeg-léeg nit ki bu dee dox ci yoon wii di tasawuf te amul ab guide mën naa jàpp ne loola mooy tasawuf mu di ko doxe te bu boobaa day perte ndax Cheikh Moustapha da koy faral di wax di indi bayti Sëriñ Tuubaa yooyu muy waxe naan képp koo xam ne soobu na ci léeg-léegi tasawuf te àndu ca ak ku mat kilifa bu ca génnee du ca génne dara kon du sol ay sagar di dem di ko dot waaye tasawuf mooy fexe ba xol bi set ba message yi bayee ko malakut xol bi mën koo capter waaye li mu wax léegi ne kon nit ki war naa boole jikko defar jikkoom ba du sàcc du wuruj mboolem bàkkaar yi mu ba ko nekk jaamu yàlla ba nekk abdul axyaar bu loolu jalee nag mu yor turu yàlla di ko zikkar bu boobaa effet mën a am bu tax Sëriñ Tuubaa waxoon nañu ko wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi haqiqatan walam yamil kon tasawuf ci ñetti wos yooyu ci lay baagante mooy nit ki bu amee xam-xam di zikkar defar jikkoom ba zikkar bi muy zikkar du ko yóbbu ci mu xeeb keneen ku dul moom di nga gis koo xam ne li mu xeebe keneen mooy jàpp na ne daa yor bagage yu koo ko yorut moo tax mu xeeb ko te yëgul ne li mu yor yàlla ko jox kon nit ki bu amee turu yàlla di ko zikkarit boole ca jikko ju rafet ak xam-xam bu koy niital fi mu jëm bu boobaa ñu mën a yaakaar ci moom ne kii kat mën naa doon ab sufiyanki moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon na ko yarawna anfusahum duunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaati wala bil ijabaati nga xam ne foo leen fekk duñu jàpp ne ñoo gën képp kenn dañuy jàpp ne jaam ñi yépp a leen gën loolu li ko waral mooy li nga xam ci sa bopp Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne maalum la li nit ñi jort ci yow nag majhul la comme li nga xam ci bopp moom ci sa bopp dala leer nit ñi nag li ñuy xam ci yow dañ ko jort te loola mën naa nekk comme mën naa ñàkk a nekk kon daal bu sëñ bi ñëwee insha allahu taala ci tajriba boppam ci expérience am thème bi dina leer te damay wax ne thème bi moom ay génération dinañ ko jëriñoo insha allahu taala kon ñu jox sëñ bi bismillah fataahu wahaabu yaa rasaqu yaa maliki liftah wahab liya warsuqni bi kunil ana dayqi asil ajilan bil bishi mahmaradin xata uqima li diinillahi arkana yasiru joxani li tuuba waxmini waqini adal wara wa tutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaau biya musharikin li rut man shikhu bana ajib wasal librasidi min ala sanadi muhammadin wa tahab li fayxan bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëñ Saam ñi ngi nuyu ñëpp rek waa Faydu yëpp nag Faydu Xanil moo xam ne Faydu Akabir Salihin ak fu nu waay mën a digg rek fu nu waay mën a gisee nga xam ne kon di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullahu waraa ak xulafaa yi fu ñu nekk xalifa ci kaw suuf ci lislaam ci liimaan ci lixsaan xam naa mawdu bi sëñ Saam moo ko tëgg
waaye nag laytayal na ko waaw naka lay doon ab suuf yu leeral ne na ko suuf yi moom kon moom mooy njobaxtan la bu tasawuf bi mooy yoon wax li tax ma ne dama ko bëgg a waxtaane ci tajriba sama tajriba an tajribatin dama gis ne tasawuf dama cee yëru lu bari yëru ko boo dee jàng tasawuf di ko nettaliwaat yaag fuqaha yi yéen yi forniro tari man tari moom laa bañ ci lépp rek lu may alxuraan daal xadis ak mbindum gaa yu baax yi lu dul loolu moom tari ko dama cee tay dama gisul lum njëriñ ndax daanaka da ngay niru lu kooka ci kaw te biir baag yow bukk leen naka la ñuy doone ab suufyanke dama juddu ci ay wayjur yoo xam ne ñi ngi doon jéem ëttu wayjur yoo xam ne ñi ngi doon jéem sama ndey ja mi ngi doon jéem gis naa ko dogub xasida am baag bu xëyee yoor bi bu jigéen ñi dee nuyu si ci kër gi ngir xam naa am luñ sàkku wala dara day taxaw jublu sax soowu tiim taabalam nga xam taabal ji moom laytoo booba maa ngi koy seetlu tiimee taabal ji yorub jukki xasidaam jukki bi nga xam ne moom la war a jàng ci bis bi day taxaw noonu jàng ko nga xam ne bu taxawee du moyu ni mbooloo mi nit ñi maanaam léegi dana mën a am poche jàng ko Alaaji Fallu Gala Sill moomu di waxtaan moomu ne ci média bi keroog wax na ma lu am solo moo xam ne keroog bi mu wàccee liggéey sama ndey soxna Penda Sill ñu andi ko Tuubaa suñu mbëkk mba dinaa ko taxaw waxam ju gàtt ja lii de genn garab la am dee mu ne genn garab la am mu ne jub discours bu gàtt ngoo ginnaaw danañ dee kon jub lañu war a def ndax jub mooy tax bu ñu dee dund nga ca topp neex nee na maam Cheikh Sill baayam bàyyi Fallu Gala Sill nee na daa laaj sama bàyyi ne ko sunu ndoom ji dañ ko fi indi woon ngir mu wut ndax am na laaj la bu am solo ndax am na jigéen ñi war nañ ko dégg Fallu Gala Sill nee na sama bàyyi ne ko ne maam Cheikh Sill bu aw turam fayee ci kaw suuf ma xam ne kon lam da wut amu ko xam nga kon kooku laytaay ko benn laytaay sama bàyyi la ma wax ci moom ak ci gërëm ko seddal ma ko nangam te man fekke naa yàlla dama sarax taw feexi teel a fàttaliku lool sax fàttaliku naa yoo xam ne sax day mel ne yéenwul maanaam ay maa ngi digg ci am ko naan ci kenn ci xale yi gën moom it nee na day fàttaliku na bootu nga xam ne kon taw feex ya sama bàyyi daa ma waxtaanal ci mag ñi yàlla defal ko taw feex joo xam ne moom sama bàyyi aarif billaahi la koo xam ne day wax ko xel boo toogee fi moom sam xel boo dee gan nuyoo asalaamaaleykum nu mu doon mu ne Mbay Géey naan nga wax ko bokk ga mooy tekk sëgg bu sëggee ne tekk bu siggee li la fi indi ci lay wax su waxee ba nga xam ne li la fi indi mu daal lay wax lam la ciy laye biir ku kii la musuma gis ku mel noonu moom ci jaxasoo gi ma ko jaxasoo moom ci xam charia ji ni mu ko tege ci place am xaqiqa noonu xam nga nettali naa leen fi ne leen ak nawet nii booba gerte gi ñor na gerte gi mbaxal gi njaayeen yi xam naa sama bàyyi attaaya ñu ngi sama baraada bi may xolli gerte gi di ko tegal lekkuma bakka na bon bi ma geesoo ñee di njaayeen yaa ngay lekk ñoom
bañ a lekk dàqal ma oh bakkan a bon da ngay woor ba noppi maanaam for sero ngay am maanaam man lekkuma lekk ñàkk a lekk gee dàq ci bakkan lekk toolu koor gàtt nga fonkuma ko ndax loolu dama seetlu diw moom yow da ngaa kii da ngaa jàpp mu ne waaye dama jàpp ma gis ne waa ji day xoggaliku bañ a lekk gee ko dàqal lekk oh te moom kat sëñ bi day xiif de bakkana bon mos na maa romb ab dëkk lu yéeme lu ma daa dégg ci da cee daara ja keroog laa ko mas a gis benn waaye romb yor kurus ñaar romb ko kenn ko sëñ bi pasaale ñëw mu ne moo ne de li ngeen ci xamul koor laa ci boole man loolu man dama ko dégg mu mel ne ci man aw léeb keroog laa ko gis oh bakkana bon nga xam ne sama baay jékki-jékki geesu daal ne ma boo ko deful ngir yàlla day doo ci am dara daal di nekkaat ci baada bi ma nga xam ne foofu mu koy waxee maanaam ngistal képp la maanaam damaa toll ci ngistal waa di wax ak man ci bu gaaw xam ne loolu sëñ bi kooku mursid dëgg ko mursid salfaañe oh sama baay daa metti da lay salfaañe ba ndax metti ci saasa rek lay daal tontu moom jóge naa dem naa nekk naa Kaolack ne ci ay bagage ba biig loolu daal xaw ma bas bu ëpp baaxut xam baaxut bu ëpp diggante bee baax bas mooy seen mbégte moom ñu am ci dara ma dem ba naan gars yi man de fi tollu sax su fa yemoon sax baax na su maanaam su ma paate woon baax na jàpp na daal maa ngi mbégte moo xam ne mënuma ko misaal ma ñëw Tuubaa fekk ko ci kër gi noonu këram googu daa xudus fekk ko ci werandaay yu mu toog mu nuyoo ana waa Kaolack daal ni bëri jëm ci néegam Moustapha noo lay def ma daal di mbakki daal di wuyu bi ma agsee fekk ko muy yekki ba muy yekki la lay wax naan am na ñoo xam ne dañuy ne ci dara yaakaar ne lépp baax na déet baax a gudde daal di àgg suuf daal di tàmbali waxtaan noppi na ci di li mu wax xam naa ko mu xam ko mu jeex ba daal di sànni mbégte ma nekkaat ci tiitaange nga xam ne ma xalaat waaw su ma ku amutoon ku mel ni kooku booba damay sartaagal gi mu ne la joo ci bul defati ndàngam maanaam lépp baax na kay ndekete baaxul kooku la jublu ci mursid la baat bi may wax mursid su ma ko waxee loolu laa ci jublu ku mën a xam ci yow dara kooka mooy alaarifu ne ko gën a di mooy kiy wax sa mbir te nga noppi nga toog mu lay wax sa mbir mi ngay dund yow te waxu ko kooku mooy aarif tonte ne aarif yombut sart ya suñ bi waxoon na ko aarif bokk na ca sartam ya ab tiitaange maanaam naqar yeeg coono yi du génn ci moom tawxiid lu mu gën a metti lu mu gën a neex mu gën a dal sama baay moom may wax daa waxoon ne bu ñëpp baaxee ka ci gën a ragal yàlla moo gën mu ne bu ñëpp ragalee yàlla ka ci gën a dal moo gën dal la mujjee dal am ngay may yuru jeex dal boo dalee yàggën am nga xam-xam bu bari boo dalee yàggën loo mën a am daal moom ci lu ñuy tuddee aw yiw ka ca gën a dal kooka moo gën sa baay tawxiid ji nii am na ay 80 ndangam 80 amoon na fi coow lu rëy lu amoon kennal bii amoon na lu ko ñuri woon sëñ Tuubaa yàlla la boobu mu am boobu du kennal sëñ Tuubaa yàlla la mu amoon coow li bari kër joo xam ne sama baay ñëw njëriñ ak mag sëñ Talla bu su fa ñëwee am fay fan buy dem dañuy daal di woo nun ñaar waxuñu ay baat yoo xam ne da koy mokkal man bokk dama koy mokkal
waaw ba bokk leen ci coow loolu ñooy teg doo wax waaw doo wax déet ndax da ngay bañ a juum ñooy teg mu ne waaw Cheikh Ibra de moom biñ ko laajee ndax sëñ bi yàlla la dane du yàlla ndax am na ndey ak baay te yàlla du am ndey ak baay mu daal di jeex tag maanaam noonu coow lépp noonu yàlla dool na man bukkuma ci woon waaye keroog gën na maa leer yàlla du am ndey ak baay te sëñ bi am na ko Cheikh Fall bi nga xam ne moom la ñuy wax daankat bu mag ba moom moo wax loola ma ne waaw kay kon maa ngi wax kon te jërëjëf bi laay wax de ne may wax nag day xorom boo jàppul code yi da koy fàtte maa ngi ci sëñ Assane Salaam nekk naa moom njëriñ Baye Cheikh Ndaw nekk ak moom njëriñ sëñ Assane Salaam li mu wax xaw ma ko ma fonk ko nangul ko waaye xaw ma ko ma daal di koy ma am tawaquf taxawlu ginnaaw sëñ Assane Salaam kat du yàlla du yonent bi du Sëñ Tuubaa kon kay xëy kon mën na maa bañ a jël waxam ji di ko jëfandikoo te nangul ko te duma loro voilà di def noonu ndax booba sama bàyyi li ma jàng ci tawhiid daal xaw ma lii ñuy wax ñoom xam naa kon nag day professeur agrégation la am man may soog a dugg CICP parce que yàlla kon xam man lay wax kon xawma ko Baye Cheikh Ndaw daanaa taxaw fa moom marché ba du ma ko nuyu nag ndax boo ko nuyoo day wax ci yow dara la ma ci gën a li nga xam ne booba nanguwuma ko mooy saaga te moom day saaga te mu daal xamu ko nangul naa nag damay taxaw mu waxtaan ba noppi di ñaan yi kat day saaga ndey lay ñaane ma tàllal mu ñaan ma raayoo nangul naa ko daal xawma daal code bi li muy wax xawma ko waaye xam naa leen daal góor yàlla la ma nangal ko waaw duma ko nuyu ndax bala moo wax ci man loo xam ne du ma neex waaye daal nangul naa ko la daal xam naa ne daal góor yàlla ngi nii boo xam ne li muy làkk man xawma ko kon man ñi nga xam ne ñoom seen mbir dafa ëlëm ci man dimension bi ñu toll man tollu ma fa xawma ko ñooñu duma toog ak ñoom tax damay bañ linkaar leen weddi leen alkandi ñëw te duma mën a jëfee li ñu wax man moom tawxiid laa xam tawxiid ba may ndaw ba tey li ma xam mooy tawxiid wéetal yàlla ku mën a wax loo xam ne dafa juyoo ak moom ma bakkook yow te dem man waaye nag daa la nangul Baye Cheikh Ndaw nangul naa ko sëñ Salaam nangul naa ko sëñ Salaam sax dama naan maa ngi koy wax benn xaw ma mbokkam naa ko man de dama bëgg sax de ci wetam foofee sax laa bëgg a nekk dem tëdd foofu man ndax ab daanukat la boo xam ne dimension am daa kawe may toog ak ñi nga xam ne ku mel ne Baye Aliou Gadiaga ab maj sóob la waaye dana jar kon Baye Aliou Gadiaga moom maam la ci man sax kon su ma toogee ak moom danaa maa tànq mën a jël ndax li muy wax wuteek li ma xama ko si néew ci charia ak xaqiqa mag ñooñu laa toogal kuréel ba nga xam ne njaareem kuréel bu tedd la boo xam ne ca penc ma yoor bu xaw a liw noonu fa la ñuy toog ñoom def ab cercle toog kenn nay wax naan ku baax ki ne man ma boof ci seen ginnaaw daanaa def lu am solo moo dikkee fekk ay mag ñuy waxtaan du ma ne asalaamaaleykum xam nga loolu ma yàlla digal. noonu laa doxee ba ca daara ja ñu naa ma gone yi naa ma Paa Jóob te gannaaw dem Paa mag ñi naa ma Paa Jóob sëñ Nooru Sylla képp moo ma daa wax Moustapha saa bu ma déggee Moustapha rek ci daara ji xam naa ne moom dong nga may woo Moustapha waaw ma daal di ne ca loola nga xamante ne maanaa dal teel a rucciku ci gone yi
kamtale kàttan. damaa mas a dugg ci simb ca daara ja simb ni mettee ma nekkee ba génn fexe ba génn maanaam léegi seen cercle bi ma taxaw xool geesuwaat gone yi ma ne waaw lii moom coono bi ma ci def lan laa ci jëriñu dara. ma ne waaw gone yi zéro lañ may zéro plus zéro égal zéro keroog laa bay gone yi ndax daal gisuma njëriñ li zéro plus zéro égal zéro calcul laa ko def boo xam ne yomb ci man ma ne lii de kon booba sax xaw ma mathématique ji waaye xam naa ne boobu daal moom zéro plus zéro égal zéro la ma ne kon gone yi zéro lañ may zéro su ma dégg ñoom kon du baax ma leen ji bàyyi daa jurut ci ko noonu may toogee ci mag ñi ñu naan ma Pa Diop tëb gën a dem pa ñaan Pa Diop mag ñi ma dem ba xaw ci kii ma dem ba xaw a daal xat ndax Pa Diop ji daa metti ci man xam nga dañ lay ber daal jëpp kenn la ñuy tuddee Pa Diop day mujj xat am benn waay boo xam ne dama daa wax naa ma bu ndajee mu ne ma da ngay ngistal rek métti ndis ci man xaw ma ko ma ngistal dëgg sa waaye booba ndis na ci man ngistal ma jàq yàlla la def na mujj na wëbatiku ma daal di nekk ca loola ginnaaw kon Pa Diop daal mi ngi des ci man yàlla tere xam nga bu yeexee rek mën na maa teggi tànk ma toog sëñ Mor Bay si daanaa ko wéttalikoo ca polanteeram bi sëñ Mor dafa tàng doo ko ñeme jege polanteer bi laa daa romb rek taxaw ko waaw mu geesu daal di ree daal di sëñ Mor ma taxaw ko noonu mu daal ne sëñ mag ñi su mësaa toog sëñ ma dem ñoom noonu la ko waxee ci laa xam ne kon sëñ Mor kon moom bukkut ca mag ñee kon moom kon ndaw la daal di ne dama daa boofu ci seen ginnaaw la ko waxee daal di ne bis sëñ ma dem geesu fi mu geesu moom sëñ Mor maa fa taxaw ci ponteer bi waa di ree daal di ne sëñ ma dem ne gone balaa baax ñu ne ko da ngaa kokk ma ne kon sëñ Mor kon tontu na ma kon léegi Pa Diop jéegi lépp kon daal lu baax la lu waral loolu mooy diglu sama baay mu di ma nettali mag ñi sëñ Mor Ndiaye Xaarin lu tax mu war a doon mëcc suub ne ci armeel yi ba am juróom-ñaar fukki at sama baay ne daana dem fa moom di ma ko nettali ba mu nelawee ñu andi ko Touba sëñ Fallou ne waaye ci jumaa ji waaye na ñëpp ñëw waay Mor Ndiaye Xaarin léppam dana yàng waaw lu tax sëñ Mor Ndiaye Xaarin di ak nit war a def boobu tajriba lu tax man duma ko jéem xam nga mën nañoo wuute aw doxiin ca mën nañoo man damay wut ak kër ca wetu armeel ya dëkk fa ne fa moom mu ne ci biir armeel ya xam nga kon am na góoroo waaye man daal maa ngi jéem di roy mag ña kon day mel ne kon étape bu njëkk bi mooy diglu mag ñi jege leen déglu leen ba xam ñu wax nampatal la ba nga xam du ay liir téere de étape bu njëkk bi du liir téere liir gi moom du dara moom mën ngaa mokkal di tari ba noppi sa biir sero si bi la kal ximaar yi xam ne aspara kooku moom amu njëriñ moom da ngay toog ak mag ñi sa xol dund ci seen wax yi ba mu am jeexit man noonu la defoon def naa noonu kon bokk na ci it su ma toogee ak mag ñi nag booba du ma laaj mag ñi doo laaj de ñoom ñooy xool luñ la war a wax ñu wax ko waaye mag ñi doo toog di laaj nangam ak nangam mel ne kuy wax ak ab ustaas déedéet ñoom duñ defee noonu sama benn rakk nee na daa dem ci maam njaxat di laaj maam njaxat ne ko doom nu dee xamuñu woon ca mag ña gone guy laaj waaw
moom xamul loolu maanaam gone gi xamut lu muy laaj moom xamut di dara mag mi mooy xool jàngat gone gi xam lim war a laaj ginnaaw ab suufi la aarifa billaahi la aarif billaahi la danaa xam yow li yàlla ci yow wax la ko loolu it day daal di doon udda waajtaay bagage yoo xam ne ku bëgg a jariñu ci mag ñi noonu ngay def doo dem di tërilu ay téere loolu comme am njëriñ moom kooku man da ngay dem ci oustaz diw magat kan ji nangam nag imam junni lu mu wax ci nangam mën na nangam la ci wax mag ma moom xamut loolu bàyyi ko moom mu xool ba xam yow laaj mas nañ maa laaj Hizbut Tarqiyyah kii bi ñu njëkk a def yaakaar naa ci penc mi seen exposition boobu am ku ma laaj tarbiya lay laaj ma ne ko loolu xewi na marchandise mu xewi moom jërul laaj tarbiya xewi na moom luy tarbiya ci yàlla tontu mu ko boobu laaj du ko tontu ndax nit ñi xasdu li wacci laahi amatul kay def xasdu li wacci laahi mooy tarbiya ji xasdu li wacci laahi ku ko amul nooy kii sëñ Mor Mbay Siise xadasallahu sirrahu bokk na ci li ma metti takkusaan bu masaa ne ci mbaaram mi moom képp ma romb ci mbaar mi di ko séen mu xo ak pointeur bi romb ko noonu mu xool ma daal di ree moom képp mag ñëpp nekk ci mbedd mi oh ma ne waaw ñii luñ fi wut si ñoom sëñ Mor a ngi wéet moom cundum maanaam léegi ñoom ñu ne ci mbedd mi te kat boo liggéey ñooy wax de Mor nee na te ñoom nikkatu waaw sëñ Mor li mu yor dëndëm ba bu sell ba du la ko jox da nga koy wéttali ko bàyyi li nga dama ko daa wéttali su ma ko rombee noonu rek ne nii seen ko moom képp néegam bi werandaay bi daa ubbi ci mbedd mi su ma ko séenee rek daal di gis naa ne moom képp fa toog ma dugg mel ne ci moom la jëm di ko wéttali maa ngi bàyyi xel bàyyi li moom su bëggee jël sa talaam gi nag kan moo koy jox yooyu nga xam ne awuma ci nag fi ñu toll xasdu li wacci laahi man awuma ci intérêt de bàyyi li ba ma koy wéttali awuma ci intérêt maanaam gisuma intérêt bu tax ma fay toog déedéet man daal mag mu nekkoon ak seen sëñ Bamba gis naa ne wërta wéet ma toog maanaam man dama toog ngir xidmaal ko di nga de sa talaam gi su ko soxlaa kan moo koy jox kese de moo ma fa yóbbu bi sax ñu waxtaan tàmbali mu di ma wax ay secret ma di ko laaj ba mujj dënn bi di riir soo waxtaanee ba dënn bi riir ba damay jóg keroog laa ko masa def noonu maanaam mu dugg ci secret dama ko wax ba mujj ma di ko laaj loolu keroog li muy wax day mel ne dañ koo bind ci sama ma xol bi boo waxee dama koy mokkal xam nga barakatul mu jàllase bi mag ñooñee ma daa toog seen géew ba fàttaliku ma ca dara la wax de dara kon xam naa ñoom ñoo bëggoon du ma xam waaye man barkeelu gi may barkeelu ci seen teewaay bi rek doy na ma ndax dal na ma ginnaaw bi yàggut bi ma ñibbisee keer rek sama baay toog suñ Modou Guèye war koñ sëñ kii doomi suñu Omar Guèye antangunu ba si Moussa Guèye Baye Mor ñuy waxtaan ci sëñ Touba ku daaneel keneen wax ku wax ba noppi wax ji neex ci man ba mel ne lem ma fàttee lépp keneen waxaat ma ne xam naa ñoo bañ ma xam ko xam nga yëggut fàttaliku ma ca dara lu may daal si Modou Guèye daal la fàttaliku mu naan si Moussa Guèye moomu naa ko mu ne gis na sëñ Bamba sëñ Modou Guèye naa ko maa ngi koy gis ci sa bët yi nii kese lay fàttaliku lépp naaw loolu moom ñoo bañ ma xam ko waaw kon maa ngi wax tajriba bi de maa ngi wax ni ngay jëlee booy dee tàmbali fooy jaar ba dem nañ 81 xam naa wala 82 mën naa am sëñ Abdoulaye ñëw Madina da ko daa gën a si sëñ Mbacke Madina bay dem sama bàyyi koy
moo koy bijjanteeg nangam dem fa moom takkusaan gi sëñ Mbakke sëñ Abdoulaye di sant rek ci njëkk waxal sëñ ne ko sant naa lool sant naa bu baax a baax nangam ñu ngi ko fekkee ci néegu ñax bi noonu ba may ñëw indaale naa biteel jox ko biteel ba ndox ma ba tey jeexagul ndox ma waggar naa ba biteel ba ndox ma jeexagul 82 wala 81 ba tey biteel ba ndox ma ca defoon jeexagul loolu xay yàlla ko def moom mbaa koy jox sama baay ne ko kii de Cheikh Moustapha la ko tuddee sama doomam noonu lay wax sëñ ba daal may ñaal mu jox ko biteel bi mu ñaan ginnaaw ba sëñ bi daal di yeewiku mag ña newoon fa sëñ Mbakke Madina ñëw bi sama baay di attaqué takkusaan gi ma xool la ñii de xam naa ñoo newoon fa sëñ ba ma daal di nekkoon naa dem fa sëñ Mbakke Madina daal di wut këyit bu weex dem damaa sax taxaw bi ma dikkee maa nga fekkee ci keesu biir ga moo góor gu ñu wax Baye Ibra Touré rahimahullah ma daal di koy taalal këyit wi ne ko damaa bëggoon sa mbind ba mu waa diree ne ma mbind dong keroog laa xam ne ndiketeet sañ naa ko laaj dara ma ne ko su àndee dara kay moo gënal waa ne xool ne ma këyit wi de daa weex ak bët yi waa di daw dem ci kër ga ab téere la dindi fekk wax daa xaw a roos nii téere bu yàgg la daal di indi waaye may bindal daal ne ma soo ko mënta defe nii da ko defe téeméer faatiha yi ñuy def ci waxtu yi waaye di ñëw jox sama baay xool daal di muuñ wan mag ñi ñu xool ma ne kon léegi kon sama baay muuñ gi kon mooy kon léegi am na ci digal maa jóg sama baay de dëgg yàlla néew ma demal sëñ Mbakke Madina néew ma demal ci Abdou Khadir man daal maa jugal saa bopp kon léegi yow diglu nga ci mag ñi war a pratiquer war a appliquer xam nga diggu naa ci sëñ Mor misaal dara mu naan woo kon mooy sande ñaari bayit yi mën naa faj gépp ragg lu may raggoog dee sëñ fa loolu ma ko jox ko juróom-benn téeméer xuma nangam ab lim daal dina gënu ma ko mokkal damaa xam ne booba mooy Sëñ Tuubaa ma denc ko ba Sëñ Saliou 91 la yaakaar naa ne 92 ba ñëw daal di dem booba kii dëkkam bi nekk ci wetu Tuubaa dëkku Sëñ Saliou bi rek njurul ba dem fa yoor laa fa dem booba suñu wëru nga fa ma dem nuyu sëñ bi ma ko nuyoo ci yoor bi booba nawet la ma ne ko Jóob ma ne ko Jóob la mu ne ma Jóob bañ fa yendoo ba takkusaan mu génn noonu ma dem di ko nuyu bi ma ko nuyoo mu ne ma ci suba ci yor bi nga ma nuyoo naa ma Jóob xanaa da nga yaakaar nekkuma la ma ne ko alhamdulilah daa koy jox bataaxel bi di ko ca laaj ay yëf bokk na ci ñaari bayit yooyu bi ma koy laaj ma ne ko nag yuruma dara de waaye maa ngi la koy laaje bi barakatil kalimatil fahwaniya loolu fàttiwuma ko waaw yu bëree bëri la ma digal naa ko lu ci nekk secret rek leer yàlla na ko sunu moom defal daal di kii kon léegi la ma déggoon ca sëñ Mor Mbaye Cissé mu ne sëñ Fallu ko joxoon ndax booba day sëñ Tuubaa sëñ Saliou kon ma di sëñ Tuubaa ma dem laaj ko te dama ko nettali ne ko sëñ Mor Mbaye Cissé laa ko digge woon xam nga topp daal di kii kon man léegi yow bi nga déggee mag ñi ñu jàngal la taarix bi da nga koy pratiquer misaal sëñ Mourtala dama diggu ñu sëñ Lamine Lo moom rek si Moussa Lo ba mu nelawee si Abdou Khadir daa fattu ci tusubaat gi noonu muy def rek xafoo boobu daal di génn daal ne waaw daal ne Lamine Lo de la bëggoon defal naa ko daa waxoon ne su fi bàyyi ko naa ko wane leeg maamam ma jël ko xista bi gannaaw lu wér na fi man dama koy pratiquer sëñ Mourtala laa dem keroog sonal ajjuma la yoruma dara booba lu may ak si jaada
ki ma yor julli su baar ba 4 heures bëkki néeg yi sant Njaay lool ne fa nag xorom moom doo mën a dugg ba yàlla def ma toppee moom ma dugg yaa koy nuyu bi ma ko nuyoo li ma andi woon sax fàtte naa ko ndax sonn añoo guma ne fa di sonn lool dama daa bala maa añ julli ajuma ba noppi for man ne fa ba ma koy jox addiyee ji mooy jullikaay bi waaye nii ngir kan daal ko mi ngi may fàttali sama pas-pas bi mbaa di féex daal ne ko xaddi sa soppee ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko nag li ma soxla mooy dama bëgg fàtte naa nag ni ma ko toppatoo gis sëñ Tuubaa gis yonent bi fii ci adduna ak alaaxira xamatuma nag ñoom ñaar na ma ko toftalee mooy li sëñ Lamine doon sàkku ca sëñ Abdou Khadir waaw kon léegi maa ngi pratiquer kon man pratiquer li ma dégg ci mag ñi boo noppee nag mag ñi sax ma sëñ Saliou suufam saak nangam suufam sa moo jiitu woon boobu ma ngi ci daara ci bokk waaw nga xam ne kon sëñ Saliou ñi ngi jokkoo ak moom mu di ma jox ay bagages lixlaas ni ma sëñ Mbacke Madina joxee Faatiha bi ca daara ja sëñ Saliou moom it jox ma lixlaas sëñ Mbacke Madina ma jukki jox dara sëñ Saliou topp ci kon léegi yow ginnaaw yéen seen jamono bugg rek sama jamono man sama jamono daanaka doo xam looy wax mag naa ko jox ma nangam sëñ Modou sama rek daa dem ci sëñ Abibu nee na ne ko dama bëggoon lasaraar sëñ Abibu bu ne ko man de dama koo doxi wutoon ma ne ko déedéet bëggoo wax loolu tur yàlla nga bëgg a wax dangaa xamut baat ba gis nga fa de man dem naa fa ginnaaw ba dem naa fa te sëñ Abibu ne ko dama bëggoon lu may ñaane mu jox ma ayatul kursi waaye xam nga dama bëgg la saa mu ne ko man dama ko doxi wutoon kon léegi ñàkk a xam làkk wi nag mën na laa xañ ci mag ñi dara waaw ndax li ngay làkk ñoom baat yi ngay wax la ñuy jël misaal tey sam ñi ngi daa ànd ak benn waay am njaayeen la àndal indi ko fi man léegi damay jàppe waa ji sam ñi ngi foofu it lu mat a ba xel la man damay jàpp ne sam ñi ngi dee xanaa kon daa ñuróog waa ji melo waa ji melo wa safaanoo nag mu ne mbaa du kon sam ñi ngi moom kon meloom biiram bi mooy wii léegi nag su ma baax sam yow li ma lay dénk yow boo indee kenn ne ma kii kat di ma ko nuyule ba maag moom boo dee ma kat kii day góor a njaay mii day moom nee na dalaa sopp yow laful yow bàyyi maag moom mu na wax ma dégg na jëf ma gis ma jàpp la may jàpp yow bu ko sëñ Modou sama rek dane sama bàyyi daan rek moom dem ca sëñ Abdul Xaadir ab yor sëñ Abdul Xaadir duggoon sama bàyyi ci néegam daal di summi moom mag ma wékk tàmbali waxtaan ba càgg nee na mu ne jili nee na am ko wuyu mu ne ko ndax waxtu fu mu toll maanaam nafi la yoo yor mu ne ko daa mel ne jege na de mu ne bërit daal di sëgg daal yi fi mu ko teg marakis yi daa juyaloo mu ne ndax noonu la sëñ Modou nee na ma bëgg koo jubbandi sax bay fil sama loxo ne ko noonu la kay mu ne bismillah si lukaa di gis na ko de gis na daal yi mu juyaloo mu laaj ba xam ndax noonu la sëñ Modou nee na sama bay fi fil loxoom ma ne ko sëñ Modou foofu daa xat ci yow làkk wi déggoo ko dégg nga loolu làkk wi aw làkk la de léegi nag làkk wi nag boo ko déggut loo am yow loo ñàkk yow foofu nag
ko xam nga saam damay laaj ku bëgg a doon suuf yu saalik la saalik li dagan ci moom mën naa doon sax lu ñaaw ca faqih ba li dagan ci faqih bi doon lu bon ci saalik bi man saalik lay waxal saalik bi ku bëgg a am ci mag ñi dara ku bëgg a am yàlla la góor ga waxoon maam ci nee na loxob góor ci loxob góor ba ci yàlla góor ñooñu nga teg sa loxo ci seen loxo nooy kii ak ñoom seen manqué te ñuy am ngir nit lañ nga man koo fexe ba moytu ko ba am ci yàlla nga bëgg loolu lay wax kon léegi saalik bi lay wax kon léegi mag ñi doo xam kon yow sax loolu ni laaj waaye fi si jamono ji moom bëgg doom jamono ji moom mën ngaa laaj tey benn xale ñëw na fi ne ma fa xaw ma diw sàngam nee na da nga joxe ay tur yàlla ñu ko waaw ma ne ko yow am nga maaxuusa mu ne déet ma ne ko am murid li gën a yell ci moom gën a yey mooy wird maaxuus bi sëñ Tuubaa ne yàlla jox na ko yonent bi alayhi salaam mu jox ma ko ma jëfandikoo digal leen ko boo koy jëfandikoo sama taali bi nga doonte ne liggéey la ko kon yow lépp looy wutiiti te bàyyi fi maaxuus da nga yiwut sëñ bi moom li ko yàlla jox jaare ko ci Moustapha mu di ko jëfandikoo mar woo mën a am doy na man dalaa màndal léegi nag condition yi nag mooy des moom condition yi moom yow ka la jox maaxuus leeraloon la ko condition yi nu mu gën a mate loola kii waaye nag dangay gis waa joo xam ne wala xel mi daa xoromu boo ne ko ndox ak a baax mu ne kon nag wuti nga wuti ndox teg mu waa dafay bàyyi ñam wa du wuti ñam mu xiif nag gis gaa yi njaayeen yee di jëfandikoo mu ne waaw man dama xiif de ñu ne ko ndox de moom munta maanaa léegi faru ab xiif mu ne man kat yow ma waxoon ne moom moo gën ma ne moo gën ci ku mar wolof ni muy xalaatee dafa gàtt daal day gaaw a taxaw maaxuus bi mën naa faru mar waxuma nga taxaw fa man taxawuma fa de taxawuma fa de maaxuus bi mën naa faru mar la sëñ fa la sëñ kii daa wax sëñ Mor Mbay Cissé murid bu dul joxe addiya moo rajo bu amut murid bu dul joxe addiya moo rajo bu amut batterie ñoo yem boobu courant boobu bëriwul rek li batterie am kon léegi sa rajo bi lu mu baax baax te amul batterie kon yow mën naa am doo mën a déglu wala maaxuus bi kon mooy farata ci noonu ba noppi mooy départ bi mooy laytaay ji léegi nag kii bëgg a doon suuf yu saalik lay doon kon saalik bi faaw mu am mursid mu am ku koy jox dara koo xam ne moo xam da koy jox dara lu muy sikkar walla mu di ko xidmaloo te fekk mu am connexion moom waa ji sëñ ba wa man tawassala bi waasilin ku am connexion wasal wa man tawassala bi aksihi ku jokk ci comme connexion infasal loolu moom leer na moom connexion bi moom kon moom sart la ci sëñ bi am connexion sëñ bi xam dara ginnaaw moo la bëgg a xamal dara kon wérdu wi sëñ Mad Lamin ci Irwa nee na sëñ bi mu ngi daa tarbiya ci yii jàng alxuraan sikkar tur yàlla jàng xasida al istimaalul kasiir liggéey bu bari ak beru jigéen ñi muy juróomi ponk saalik moom
bu ànd ak mursid bi faaw juróom yi am istixdaamul kasiir mooy xidma waaw di jàng alxuraan képp te kattan mën naa am mursid bi jox la ci ab lim na waxoon sëñ Lamine ngay feddaw si ñaata ngay taxawee ci guddi gi ci alxuraan mu ne ko ñaari si moom loolu taxawaayu jigéen la sëñ Mat Lamine ne ci ku mel ne moom da yomba kon léegi jàng alxuraan ci katur yàlla jàng xasida liggéey xidma wal xidmatu li cheikh nasiha wax na ko fenn xidma ci sëriñ bi lay laaj biire sëriñ bi lay laaj biire mooy sëriñ bu lay salfaañi damaa ma sa wax mbay géey mi lu ma wax ko damaa seetlu mbay géey la rek buy dox day def nii day yëkkati wagg yi ma wax ko xam nga damaa ragal ku yëkkati wagg boo wéree dee wàcce ko boo toll ci sukuraat wàcce ko kenn ko wàcce léegi di nga la wax ja fàtte ko xaade maanaam léegi loola lu woyof la ci nit ñi koy dox di suggee ka yëkkatee tànk wala taxrixal arda wan tabluxal jibala tuula yàlla bëggut yàlla daa bëgg ashidda ala kufaar bu nekk ci biir noonu yi moom yëfër ya dañuy dëgër ruhamaa baynahum bu nekk ci suñu biir nag nooy nepp def naa ko ndaam ñuy julli ajjuma ku ma niiru doomi si mutala dama leen a xàmmee ma séen ko ñu ngi ci sàppe si mu daa yéex a ñëw amul fu mu kii ma génn ne ko ñëwal mu ñëw ma xëcc ko mu ñëw moo taxaw may baax ndax bukk mu koo laal di ko fàtte di ko lor xam nga man ab su fekkee la man doo faqi buy taxaw jot dak nangam yooyu yëpp man doo faqi di man maanaam man aarif billaahi bii ma xam ne aarif billaahi la moytu loram moo gën ci man xam ne damaa kii si Saliou ma ngi naan su ma ko masaa di nuyu ci mujj gi bu tàllalee damay raay loxo bi damay taal sama loxo raay ko su ma ko raay sama xar kanam day muuñ du ma téye loxo bi déedéet mag moom daal téye loxo bi mën naa ko gaañ te duma ko yëg damay raay ni liir daal nit nii kooku ci wutin ngi la bokk nga xam ne kon gone gi bëgg lu baax gone gi Cheikhouna Sylla daan ñëw ne daa bëgg nangam wala Baye Mour Sylla daa bëgg foofu awtur waaw luy awtur moom mënut woon toog rek Baye Mour Sylla mënut woon toog rek ba càgg moo xool ko ne Baye Mour de yow xam naa de del def nangam Baye Mour Sylla waxuma ko ne ko def nangam ngir am nangam muy dem di def xatu ci lay indi di kon de muy def ba ci yàgg waaja kii Njaay médecin ba mu tuddati Aliou Njaay la de damaa woone ma man de ximal xabisil maa yi soxna si joxoon soo daa ko joxoon noonu ñetti yoon yi nangam mu ne ma daal man damaa gis su ma dee nekk ci liggéeyam boobu bu dee cas bu critique su ma ko waxee ñetti yoon lépp da yomb ximal xabisil maa ñetti yoon ab médecin la dentiste la gis nga ko sax moom ginnaaw ba ok xam nga léegi ximal xafisil maanii juxni anil madafii li kulli abdin xaashii yatlubu xayral xurumi bayit wi li muy wax mu sooju aggu ko waaye sëñ bi moo lay lonk ci buumam nga dugg ci waxin wa li kulli abdin xaashin la wax ku ragal boroomam kuy jàq alxusoo mooy jàq ngir yàlla yàlla bu xayra xoro bi man nikkum fa waaye sëñ bi moo lay lonk ci buumam nga daal di cay dugg kon léegi Baye Modou toog waxul dara ma ne ko nangam
su koy def moom da koy def ngir yàlla waaye góor njaay dikk na waaw daa bëgg nga jox ma aw tur ma ne ko aw tur waaw tur léegi sax gis nga ko xam naa ne bismillah ensemble la soxla wayando ñu ko daa sàkku dañuy sàkku ba dee wet ñu sarax leen dara xekk ma bi négul ci tur wa mooy yow nga doon ko benn xale dañoo jóge Ndakaaru ñëw Pataar bi am xale bu woote fii Touba ne yaram bi day metti fan yi yëpp benn xale joxuma ab dollu addiya moo ubbi maraaxib la ci laa jëkki may jàng ëf ndax sedd na mu ne ma sedd na ma daal ne gaa yi waaw loolu moom ci téere bi la wala kiy jàng téere bi la wala ci sa diggante la sëñ bi loolu yomb na di jàng rek kar ëf ñetti fan la wax ne am na ko yoo xam ne yaram wa day metti kar ëf nu mu def mu ne sedd na xam nga jànguma takk buñ naa ma kat xasida bay sàngam soo ko defee déedéet man jànguma ak takk de maanaam man daal damay woo yàlla rek xoolal ni may li sixaar gu xoromu faatiha lay jàng benn ñaar ñett yàlla nangam lay laaj xam nga damaa gis ne sa sisaam ak leneen la bokkut ak fii waaw leneen bokkut ak fii waaw bokkut ak fii maanaam damaa gis ne man de sëñ bi ginnaaw yàlla lay waxal te jege na ma yàlla damay laaj nangam su ma ko defee yàlla dama koy wan mu leer naññi maanaam xasu liw ci la maanaam man yàlla damaa yëg ne sopp na ma sopp ko moo tax du ma sonn ci li may def lu may jaamoo yëpp man sunu ma ci dara de jaamu bu toll nii su ma yàlla joxee dara ab secret mu gudd ma ne yàlla kat am na benn bu gàtt man kat dama koy jël lu guddi dama ko ma jël dama mës a koor Kawlax ma gént ñu wax ma secret boo xam ne dañ ne ma secret bii de moom la Sayyidina Musaa alayhi salaam doon deeleeg borom muy ab jukki ma ne waa ji mënu ma ko moo ko ci gént gi dama ci gént la ne mënu moo ko ci daal koy joxaat mu ne ma waaye nag moo secret sàngam ñoo yem fu ñuy dox te secret bi xamoon naa ko maanaam man moom yàlla bu ma tegee dara bu waxee dara loo xam ne daa gudd ji man ko sëñ bi nag daa gudd xam naa ne yàlla moom sëñ bi yàlla la coono bi soxlawu ko foofu sew la sopp yàlla sopp ko ba seen diggante du am lu fi dox moo gën a noppale di jàng yu gudd dangam fii man loolu xatuma ko waaw man moom kon maa ngi ci saalik bi soo demee nag ka lay jox la soo bëggee liñ lay jox barkeel da nga xidma da nga tuur aw ñaq da nga sonno da nga seral xolub kooka boo ko defee bu la ko joxee anti bi nafs bu la ko joxee connexion bi dal di ubbi ko waaye nag dem nag daa bëgg tu yàlla bismillah asam la bëgg dikk ak loxoy neen benn waaye daa ñëw fii su borom sarax ma bi mu laataa ñëw wan nañ ma jëmm ji ak buy dugg ci kër gi nu muy def lépp la li muy sol ak lépp lañ ma wan waa ji nuyoo bi xaw ma comme ça nuyoo bi fekk na man yàlla moom war na ma waaje ba noppi mu ñëw di nuyoo wax ma sëñ la nekkoon xaw ma def naa lu mu am ne jox na ko nangam dal ne ma damaa dégg ci xaw ma jumaa ja diw sàngam laa dajal ci jumaa ja mu ne xaw ma dangaa yor si la maçon ma ne ko waaw dama bëggoon nga jox ma ko daal li waaye ba sonn ma ne ko waaw kon baax na kon léegi baax na ëllëg sa mu kiyaat ma ne ko waaw baax na xam naa kon léegi daa la ko photocopie mu ne ma déet daa bëgg nga jox ma ndey ji ma yóbbu ko photocopie ko
te man xawma ko tamit ma ne ko sëñ bi yow fa nga nekkoon loo am joxe fa dem fa man ma yow lu ñu seq sëñ bi di ku ma xamut bëgg ma jox ko ndey ji ma yor kooku sëñ bi daa pël asaxulaa ana sëñ bi xëy na bopp di xanaa te xamut ne man bi mu laataa ñëw suñu borom wan na ma ko moom ne ko ay waay yow da ngaa xamul ne ku dul fenn jiitu na la bi nag wallaay xam naa la noo xam ne sax ruus naa sax nga xam ne xam naa ko léegi nag wuruj dem di wuti yàlla sama bàyyi damaa waxoon ne ma nag bokk na ci ningaan yi ma mujj dénk li gën a bon ci doxu biir wuruj mooy nifaaq feeñal loo xam ne la nga nëbb daa bon li nga feeñal baax suufiyanke boobu boo dikkee di wuruj day mel ne dangaa teg lépp ci kanamam ba noppi di ko nëbb daa mel daal gumba gu teg ay bagaasam ci néeg bu ay njaccaar ne kooku moom daanaka sax loolu mooy yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanuu wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun ndax buñ ko yëgoon xanaa du ko def yàlla daa teral nit yàlla danay nit tedd nga jëm tedd wërta mën a wuruj te yëg ko te xam ko kon boo xamoon du wuruj kon léegi bu noonu jotee nañu ko wax de waaw kon léegi wuruj dafa am benn waay boo xam ne liggéey na jëlaal ay at dara ko dégg mu di ko wax ay at bis nag mu ñëw ne ma kat sama sëriñ diw sàngam laa gént mu ne ma demal wuti nee na ma wuti na ko fukki at booba ne ma léegi demal wuti isna ma dem ca moom mu ne ma man de xawma ci dara xanaa kon yàlla da koo jaarale ci man te diggoon na ma ne ko suba laa ma ko jox mu ñëw fi man ma ne ko man de li ma soxla mooy manto bala sëñ Murtada joxoon jox ma ko sëñ Fall Ndiaye dana ma yow nag da ngaa soxor ma ne ko daa waxal li mu bëgg ma wax ko li nga bëgg mu daal di dem man ta ko wax de tub naa mbuma ma ne ko mbubb mi nga xam ne moom la sëñ Murtada joxoon waa ji ñëw andil ma dara fi toll ci ndong ak dara du batinde waa ji mi ma fekk ca dara bi nam ñu toog ci matelas bi mu jël mbuus bi teg ko fi suuf du dara de du dara ndonga dara dong la mbuus bi teg ko fi suuf te nga jàpp ne si motulaa ko moom déedéet mënut a nekk balaa di jël daal ne ko jox naa ndigal am ñu toog xawma ay weer ñu dajee gedde ñu nuyoo ma ne ko diw la ma joxoon du mbuum si motulaa de mu reene man noo ko xamee ma ne ko ba nga ko tegee laa xam ne du moom te kat du basin de du dara ndonga dara dong la sëñ Murtada mbubbam as ndonga di ko teg fi suuf jàpp naa daal yëll waaw léegi sëñ boobu moom waaw moom seytaane mbër la si mbër la de ay waay yow dégg nga ci man ba tey may wax jalaal nga jàpp ne yow man nga maa wuruj ban na xaman loolu mooy sëñ bi mën naa nekk naka it kon yow jalaal ji ngay jël ci man loo koy doyee bu dee man def naa ko ay at amul résultat nga dikk naa li amul résultat nga jox ma ko lu ma jël sëñ bi nit sëñ bi kooku sëñ bi wa maa yaxda'uuna illaa anfusahum lay doon xanaa waaye nag wa maa yash'uruun waaye sëñ ba bi ko waxee daa ree noo xamee waaye di jeex dikkaatul ba tey léegi nag saalik du kooku moom ab sëriñ bi la saarkat mën na ko doon yore bagaasam jàllal mun sakun xalafun yeesun moom la ñëpp xam mu jeex nu ñu ko tëggaatee benn rek la axamu sakun xalafun yeesun la yoral jalaal ci lasaraar waaye bu dee ci tur yàlla moom dafa aji condition sama bàyyi dane ma ak max la ak max wuruj ak max la moo tax li gën a bon ci déet saxulaa maa ko firi man sama bàyyi dane ma wuruj li gën a bon ci doxu biir wuruj ma firi ko ne ak max la moo tax ak max la da ngay am sab xeer teg ko fi génn ab diir dikk bitti bi rafet lool nga laal mu daal di naay daal di daanu
kon léegi li tax wuruj bon yow moom it di wut yàlla bëgg nax sëriñ ba sa bopp ngay nax foofu nag gone yi tey moom ñi ma ci dajeel damay xam ne ñi xamuñu ma ay waay dañuy ñëw di naxe kay naxe léeg-léeg ma gis ci ñoo xam ne ay waay dama leen di yërëm te ñu ne ñu kat yàlla la ñuy wut ba noppi bëgg maa nax waaw yow soo ma naxoon ba noppi it mënoo nax yàlla moom ah kon nag ñi bëgg a wut yàlla buñ wurit buñ naxee maanaam da ngay dëggal nee na firi naa as-sidqu ma ne as-sidqu huwa mutabaqatul alwaaqi lima yuuxi bihi alqina dëggal mooy nit am na masque man ngaa mel ne awaliyu nangam tala masalik yi nga xam ne dañuy kaala yooyu al-lisaam sëñ Dumaa naan tashabbuhan bi ru'asaa'il a'dali man hammuhum dal jëlee li ko lexin kaala gu rëy di niru gaay te boo ko ca kooku moom xam nga it maanaam amul njëriñ kon yow da ngaa war a dëggal mooy masque bii yàlla jox su la neexee nga masque nu ne masque bu la neexee nga masque bandi daan waaw booy nangam ngaan kii de xanaa bandi la fu mu jógee waay Colobane te ndekete yow jóge woo Colobane awal yu nga bu la neexee nga def ko mooy lan anam wuti waaw gaaye du anaan ñooy umanawullahi fi ardi ahlu lan almalamitiyuna ñoom dañuy laqatoo ak mbon ngir ku amut leer xool doo mën a jëriñ ñu ci moom ñoom si duwaa ne ñoom kat hum umanaullahi fi ardi secret yi yàlla bañ mu faccat ñoom la koy dénk jot na alhamdulilah kon jot na kon